di leen màggal di leen tatagal di jox ñépp seen wàccuwaay lii rekk dafa am solo dafay jar nag wax dëgg yàlla ni ko jaamu yàlla yi leerale nii te bañ ko yërëm mu nuy demee ndax yërmande ñaare day lor nit dégg na kàddu xamul lu kàddu kàddoo mu topp ca kàddu ga rek di ko wax boo ko nee luy sa firnde mbaa luy sa dalin mu ne dama dégg Sénégal noonu la ñu baaxoo dama dégg démb rek am na ku ma koy wax ne ma dafa am koo xam ni day ñëw toog di wax yàlla yàllay nangam yàlla yàllay nangam yàlla yàllay nangam lu ne mu wax ko njortul woon ni sax moom ci la bokk mu ne ko ah soxna si li ngay wax ci ñoom rëy na de mu ne ko ñooñu da nga leen a xamul noonu lañ mel ñooñu nangam ñooñu nii mu ne ko dama lay laaj sa aqulay taalaa ndax li ngay wax ci ñoom da nga koo teg sa bët mu ne ko ah wóoruma de dama dégg xam nga musiba gën a rëy loolu te loolu yépp li koy waral ñàkk a gëstu pour xam ndax du jàng rek mooy tax a xam jàng rek taxut a xam bu doon loolu yàlla jàngaloo yonent yàlla Muhammad mu def ci moom mu jàng ndax ku ne xam na ni nabi lu mi la te yaakaar naa ni mooy xaatimu nabiyina wa imaamal mursalin nit bu mu tënk xelam nit bu mu tënk boppam bi yàlla bindee doomu aadama ne ini jaahidoo xalifatan fil ard la nit warta xeeb boppam yaa daawuda ini jaahidoo xalifatan fil ard yow daawuda def naa la ngay sama xalifa ci kaw suuf sama représentant ci kaw suuf boo laajtee li yàlla bind diggante asamaan ba ci suuf xaaxoot ba laaxoot malakoot ba jabaroot ba naasoot boo laajee kuy xalifatullaahi fil ard ñu ne la doomu aadama kon doomu aadama warta xeeb boppam ci dara te lépp lu nekk diggante asamaan ak suuf mi ngi jox misaal nit ki jamono bu yàlla sàkk da koy yëg mbaa mu ñàkk ko yëg waaye li ne diggante asamaan ak suuf mi ngi waxal jaam bu ci ne ci ñun léegi li ngeen di wax di ko firndeel ba di ko sikkar ñi fi jaar ñëpp tëje ko soxna may tëje ko yàlla mi ngi may yoor ni ma nit moom montre la rek wante yàlla mooy horloge bi mooy li koy doxal wante cheikhul murabbi bi mooy horloger montre bi mi ngi mel na nga yor sa montre yàlla degal mu am sikk wala aiguille bi dëng wala mu réer wala montre bu ñuy may chaîne mu bloqué danga koy jël yóbbu ko ci docteur montre yi boo demee moom nga ci yaakaar ndax tële nga ci yow nga jël montre bi ne ko xoolal ma sama montre bii de da doon dox ba mu yàgg mais dafa doxatul mu jël montre bi teg xool ko wëlbati ubbi montre bi ne la nangam moo ci sikk nga ne ko loo koy defaree mu ne la nangam laa koy defaree nga am njëg gi nga ne ko defaral ma wala déet nga ñàkk njëg gi nga ne ko jox ma ba ma am mbaa bàyyi ko fi ba ma am dinaa ñëw ngeen waxaale bu dul loolu nga ñàkk sa montre ndax mënoo ci dara amoo ci pexe nga jël montre bi jox ko ab tournevis bu ndaw lay yor rek ak ay pompam ak ay mbiram ak i peesam waaye dina fexe balaa nga faa jógee li nga bëggoon ci montre bi mu am mooy mu doxal ko xam na fi paanu montre bi ne waaye tekkiwul ni moom moo ne ci li ci biir montre bi di ko doxal déedéet waaye am na ci xam-xam mu bës pompe wiise fii laal fee cuujaat nga gis montre bi commencé dem wala déet mu tëj sa montre daal di lay delloo nga fay ko xaalisam mu ne ci leneen kon nit montre la waaye sirru bay doxal montre ba
loolee yàlla subhanahu wa taala waaye horloge bi réparé montre bi mooy cheikhul murabbi kon kenn ku ci ne yow bul sori ci mbir mi jàngal mbir mi ci sa bopp jamono ñëw na ne woo fi woon nga ñëw ñu lay nettali loo xam ne fekkewuloo ko waaye taarix baa ngi la fekk ba tey nga dem ab duur màgg am loo fekkee waaye bés a ngi jot nga am loo wute par force la koo mën a doon mani am na loo xam ne jiitu na sa judd nga ñëw ñu nettali taarix bi nga jot ko ba am ci lu la leer waaye mën koo indee niñ la ko waxee nga am loo fekke dund ko ba am noo toll waaye bés a ngi jot nga jóge fii am loo xam ne di nga ko wute sa ginnaaw lay am kon loolu jar na nit ki bàyyi xel digganteem ak boroomam jaam ñaa ngi koy wax di ko waxaat àdduna yàggut ñetti fan la rek ñetti fan la bañ la yëmb biñ lay wasin di nga fi jóge te yàlla nee na kenn ku ñëw ci man di nga may di lay bu leer dinaa wéet ak ku ci ne ba nga yaakaar ni yow rek laa bindoon ndax duma bàyyi dara lépp dinaa ko laaj ana kan mooy jullit ana lan mooy jullit ana nit ki lu koy def jullit ana ginnaaw bi mu doonee jullit lan mooy rolam ndax bu ñu fàttali ci biir jullikat yi wala boog ci biir ñiñ naay jullit lañu am na ñuñ ci seppi tudde leen ay naafiq saaru munaafiqoon am na wala déet lu leen yàlla dig ay duma fu mu leen dig safara kenn mën ci dara te boo jullee mu julli nga woor mu woor nga jàng alxuraan mu jàng ko nga lépp looy def mu def ko nga xool ko gis ak jullit ci moom fekk dug jullit naafiq la naafiq du jullit di kon li soxna may mujjee wax sànq lu wér la jullit ak jullikat du benn aqimu salaata li zikri inna salaatan tanha anil fahshaa'i wal munkar wa li zikrullahi akbar julli leen ngir ngeen tudduma naka julli day dàq lu ñu sib ak ñaawteef waaye tudduma man yàlla moo gën a màgg alquran la du suñuy wax jaam ñaa ngi koy def ñi ngi julli ñi ngi sëgg ñi ngi siggi waaye ana dëgg ndax jikko yi defaru nañu il faut ñu wax ko sénégalais nag dañoo bëggul dëgg ñaare ñemewuñu dëgg koo ci wax dëgg mu mere la te xaqu wala laahu huwal xaqu dëgg mooy yàlla wante yàlla mooy dëgg kon lépp lu jaam di génne te muy dëgg mu taaj ko ci penc mi dañ ko war a consommer bu dee ay nit ñu dëggu lañu jàkka yi xus jumaa yi xus julli gu xus yàlla nee na julli leen ngir ngeen tudduma naka julli day dàq lu ñu sib ak ñaawteef waaye tudduma moo gën a màgg
te julli bu amul tawhid daa mel na jëmm ju amul ruux day nëb. jaam dugg ci jàkka léegi taxaw kàbbar julli ba pare sëlmal génn wax léegi lu dul dëgg te yonent bi muy ràññale jullit ñi li ñu war a def ak li ñu warta def len la leen tere muy fen wala déet ubbi léegi Google wala nga dem YouTube wala nga dem nu mu tuddati Instagram wala nga dem TikTok wala nga dem foo mën a dem ci réseaux sociaux yi ay sos ay fen rek ngay gis te ñi koy def ay jullit lañu wala boog ay turu jullit lañ yor boog di sosal ay nit di leen tuumaal di wax loo xam ni wallahi dara leeru leen ci ba ci am na sax benn tiktokeur boo xam ni Touba la ne xaw ma nu mu tuddati xale la cuun bitik xaw ma da ciy def lu am solo pourtant dañ koy café di ko ree te lu dangereux la nit day génne léegi vidéo wax ci ab wax diw de nangam diw nangam diw nangam diw nangam mu jël kiiwam laaj numéro am woo ko téléphone ne moom laay woo ndax moo wax lii moo wax lii moo wax lii tegaat vidéo bi woo kooku soit mu dëkk Touba mbaa mu dëkk feneen wala mu dëkk wala muy kilifa mu woo ko ne ko dama seetaan sa benn vidéo mu neex ma lool yaa wax nangam ak nangam ci diw mu ne ko waa maa ko wax de maa ko wax de moo ko def maa ko wax mu ne ko man la commissaire nangam vidéo bi lañ ma indil ma seetaan ko yow dugalal kooku te ngeen ñëw waaj jëli ki mu ne ko waxuma ko léegi waat ci Serigne Touba ne waxu ko mani waat ci Serigne Touba ne mësut a wax loolu laa wax te vidéo bi dañ koy teg jiital ko kooku jullit la kullun xaq wala kaana mu ran alxuraan na ko wax da ngaa wax dëgg tonte dañuy teg paaka sa put di la rendi waxatu dëgg bëreetul Sénégal wala déet nga gis jaam ñoo xam ni ginnaaw bi loolu yëpp wéyee yéenante wuñu jàmm ci seen biir yi ngir lan yu ñàkk fayda ngir lan wute pas-pas ci lan du diine de tarixa du diine laa wax wute pas-pas ci tarixa wala ñu wute pas-pas ci ngëm-ngëm wala ñu wute pas-pas ci leneen lu mu mën a doon ci mbiru àdduna soit politique la moo xam ñu noonoonte du jeex moo waral nga gis ñi gëmoon sëriñ si ba jëloon seen bopp jox leen ñu wëlbatiku seen ngëm yooyu fecceeku ba ñu wëlbatiku di def ay vidéo mbaa ay live di dal ci kaw sëriñ si ana seen ngëm ana seen ngëm fu mu leen jaar ana lu waral ngëm ga ñu amoon mu fecceeku ngir lañu doon séntu tey ci nitu diine yi gisatuñ ko ci ñoom pas-pas bi waraloon ñu jëloon seen bopp joxe ko amatuñu espoir ci loolu ngir lan àdduna rek ku sa ceeb niin nga tëj sa làmmiñ te am ñoo xam ne ay porteurs de voix lañ leen tudde ñooñu ñooy ambassadeuru jullit ñi ngir lan lépp lu leen naqari wala loo xamante ni amaana naka sudul noonu seen kaddu yàlla barkeel na ko ba bu ñu waxee mu am saafara lu tax ñuy noppi taal boo xam ni boo jëlee poto ndox sotti ko ci mën naa fay nga bàyyi taal boobu
loolu doyatul nga jël ay uppukaay joxe gone ne wër leen taal bi upp bu tàkkee yaa ko taal ñaata bakkan ñoo fi rot depuis daaw ak ren ak daaw jéeg ci ay caaxaan laa wax du yàlla du yonantu bi du islam du alquran du diine àdduna kese tax kenn ku ci ne li ngay wut pour niinal sa ceeb yow yaag say mbokk kese la kese ñu ciy sacrifier ay doomu jàmbur lu waral ñi war a wax duñu wax kàddu yi ñuy génne muy wax ji war a doy waxuñu ko waxu naxa sax xandang la ñuy wax maa ko wax man Mbodj koo woo mu wuy la boo ko digalee mu def nga tere ko mu bàyyi kacak des boo ko wooyee mu wuy la nga digal ko mu def nga tere ko mu bàyyi nga bàyyi ba day tàkk nga toog di xoole am nga responsabilité fii nag du amul luñ fi pencoo wala luñ fi paacoo bokk mais tey lan lañ tal oto yi rafet mais kër yu rafet ay jasineer ay soxna yu dul jeex denc ay milliards jaam ñaa ngi tumuranke amuñu luñ lekk mani ku ne xam na ni jamono metti na ana ñan ñoo yëg métit bi mooy baadoola yi moo waral ñu ne rangooñu baadoola mooy siim cerey buur waa léegi société bi ñoom mënuñoo yeewu am xel jéem a xam li leen war lan la ñu ne ca yow da ngay mer waaye mer gi ngay mer sa alalu bopp ngay wëlbatikuwaat di ko taal di ko yàq wallahi la koy fayaat sa poos lay jóge sa poosu baay lay jóge sa poosu nday lay jóge sa poosu nijaay lay jóge sa poosu jarbaat lay jóge seen poos lay jóge yéen a koy defaraat par force gouvernement li yor da koo moom alalu askan bi la moom la yor diggante Yeumbeul ak Pikine léegi passe 200 francs lu tax gasoil bi yokku na ah lu ko yokk kilo mburu léegi ñaata 200 francs soble bi kilo ñaata 1200 bu dee côté Casamance kilo 2000 francs kan moo koy jënd ñoom waa gouvernement bi déedéet baadoole yee koy jënd lu waral ñu augmenter prix yi kan mooy dee kii jóg maçon ji ngir am li mu dundale doomam kan mooy dee kii jóg ngir ambulant pour dundal doomam jox leen luñ lekk amuñu yërmande yéefar yee ëpp kon ku leen ciy fal yaag ñooma yam yéefar nga koo mën a doon fii la réew mi toll ngir lan mooy opposition lan mooy pouvoir benn pouvoir am muy pouvoiru yàlla nguur gu yàlla moo dul jeex nguur gu dul googu day jeex lan mooy opposition ndax nii la ñu koy defee la ah ànd ak nit ne danga koo bëgg waaye la koy sànq ci yow lay jógee ña ànd ak Sonko ko sànq génn toj taal saaga ndey wax ju ñaaw wax ju bon du loolu xam nga lu doon politique ni ko yonent yi doon defee bokk mooy nii ko yonent yi doon defee woo nit ñi cib ndaje toog waxtaan ak ñoom yàlla nii yàlla nii yàlla nii yàlla nii ko am question posé ñu répondre la ci dal mais du nii yàlla moo yor nguur ku dut yàlla yoroo nguur ci nguurug yàlla googu la waa kër Cheikh Moussa yi di woote ku gis leneen yow yaa ko gis ñii dañ na woow ñu la ci julli woow ñu la ci woor
woow ñu la ci natt asaka woow ñu la ci génn muurum koor woow ñu la ci aj Makka woow ñu la ci saraxe ci benn baat lañ la woo muy laa ilaha illallah ak secret ba képp ku namp ci weenub laa ilaha illallah doo lompañ képp ku namp ci weenub laa ilaha illallah dootoo mar dootoo xiif dootoo rafle lii la Sëriñ Tuubaa nandaloon ay ñoñam ba mu jaaxal naar ya li nga boole sa taalibe yi ba mënuñoo tàqalikoo leerub laa ilaha illallah leen nandaloon te yàlla nee na duma la nangul menn mbaax ndeem li nga yéene sa bopp danga ko yéene sa morom walbatiku ne li ma la nangul benn mbaax ndeem li nga gën a bëgg sa bopp danga ma koo jébbal nit bëggul lu dul bakkanam bii boppam rek la bëgg soo fi yoroon tey àdduna ak li ci biir fii na jëppet tàkk mbaa ñu sànni fi bomb nga daw bàyyi fa li nga yor lu tax nga daw sa bakkan ngay sauvé loolu ngay jox sa borom def tawakkaltu ilallah wàkkirlu sa borom doyloo sa borom bàyyi koog sa bopp lu soob sa borom mu def ci yow fii la Sëriñ Tuubaa toogoon ba ne sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu moom lay wax sànq ci téléphone am ku may waxal ba ne ko Sëriñ Tuubaa ban bànneex la mosoon am diiru mu laaj maqaamay Tuubaa ñu ne ko diis na mu laaj maqaama bi ñu ne ko maqaama bi képp kuñ ko mës a laaj buñ ko tegalee critères yi ci am mu tegaat ko mu ne ko attan naa ko yàlla ne ko balaa ma lay jox maqaama bi sa nijaay lépp lu mu ne ma allahuma bu ma ñaanee dinaa ko may te boo fi nekkee tiis wi nar la fee dab su ma ñaanee ma may ko bu boobaa maqaama bi doo ci jot li mu njëkk a def mooy rey nijaay ji sëñ Mbàkke Buso walbati ku ne ko dañ ko woote waaye doo ko woote ci suuf si nga gëm génnal suuf si nga dem ci béréb bu kenn nekkul nga sanc fa maqaama bi dina la fa fekk waaye doone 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 fu ngeen ma jëme doone lu ngeen di xaar doone kañ la ñuy pare yàlla def loolu yépp Sëriñ Tuubaa assumé ko ndax ñëwul ndakaaru gi lu ko fi indi woon bëggi-bëggi boppam déedéet àndoon ak tubaab bi mu koy yóbbu te xamul fi mu ko jëme fan la wal déet kaso la fi dugg si woon de moo waral ñu ne bu fàttalikoo ñaari guddim ndakaaru yi bu xëyee day bëgg a fetal jixaar ngir tar mu jóge fi ñu exilé bi mu ñëwee luñ ko def résidence surveillée ba bi muy génn àdduna ñu ngi ko gardé koo xam ni kooku ana ban ab néegu ñax la yor boo ko dee néeg mu daanu amul mat laa pajaas la ca teg wallahi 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 muy dund àjjana ci biir néegu ñaxam boobu néegu ñaxam ba moo ëpp valeur tabax yële gis nga këru saayir yi sa këru bopp gi rek la lay jàngal nit këram mooy jëmmam nit këram laa wax ma ne mooy jëmmam nit benn kër la am muy jëmmam bés bu yoree jëmmam jooju balewu ko toppatoowu ko nettoyé ko wallahi bés a ngi jot ñu génne ko këram googu mu ñàkk kër ba faaw immeuble bi nga defar lu mu rafet pour kan la du yow ku fay dugg du sa jëmm ji na néeg yi doon téeméer benn néeg nga ci fanaan na néeg bi toll ne fii ba tëli ba benn néeg bi na toll ne fii ba tëli ba ma ne benn place nga ciy tëdd na lal bi toll ne kër gi benn wet nga ciy tëdd benn wet
mënoo koo jeexal. nit dina tabax këram dëkk ci dem ba génn àdduna am na ci kër gi foo xam ne dafa mës a teg tànkam bii luñ fiy wut. yaa moom kër gi déedéet boobu du sa kër mani di ngay ñëw di jënd paak bi fekk nga kañagu dëkk te jëndul parcelle nga ñëw tafax def say million ah kaña gi ñëw bokk ak yow dëkk ci biir kër gi ak i njabootam yor jabar yori doomam ci biir kër gi nay pale ëppale woo ko ci du fay luyaas tus du ko fay du fay courant du fay ndox te day naan day savouré ci courant bi waaw da koy niital wala de sa lekk da ciy lekk par force mënoo ci dara ca joxewul dépense loo ko ëppalee ci kër gi. maaleykum salaam wa rahmatullah. loolu war na laa jàngal wala de war na laa jàngal laa wax. besa ngi jot amaana nga faatu sax ñu génne la kër gi kañ a ngi des kër gi këram ak i doomam mu dëkk fa. xaj bi ci kër gi nag xar mi ci kër gi nag bëy bi ci kër gi nag waa sax bi ci kër gi nag mbóot yi ci kër gi nag loo leen ëppalee ci kër gi may dee nga naan sama kër te besa ngi jot ñu watat la sang la julee la denc la ci baax nga bàyyi fi kër gi ana sa kër. fay yu delloo boobule buur mooy yàlla mi ñu moom. ana fu ñu bawoo ca yàlla la ñuy bawoo ana fu ñuy delloo ti ca yàlla la ñuy delloo waaye est-ce que ñëppay delloo. am na ñoo xam ne duñu dellu ba faw ndax ki delloo ki ñu jël si du benn. police bii nga am koo joteel mu dem kalaame la fa mu dem bind convocation ñu indi la convocation demoo wuy ji commandant ñu indiwaat convocation demoo wuy ji commandant dañ lay jël si de. oto yi ñëw de gaa yi wàcceeg seeni tani waa koñ bii génn lu xew fii yaa weer sa bopp boo bañee ñoom monote la dugal la ci oto bi duma la yóbbu la tëj la ci kaso bi wala déet waa kii dellu kan la ki njël si kan la. mani ana ki dellu ana ki njël si xam nga ki dellu mooy kan ki xam ni yàllaa ko bind nit bindul boppam yàllaa ko melal nit melalul boppam yàllaa ko kàttanal nit kàttanul boppam facture gis rek mënu koo fay rawatina dégg rawatina noyyi rawatina kàddu rawatina jàpp ak dox yooyu yëpp amul njëgal mu wëlbati ku gis yàlla digle wasila mu dem jaayanteeg wasila bi doon cheikhul mu rabbi mat wasila mu jàpp ko tàggat ci boromam tëbb ko ci géejug yàlla mu fees dellu kooku daa dellu. ana ki njël si mooy ki nga xam ni nangu na ni yàllaa ko moom waaye xamul nu ko yàlla moome nangu na ni yàllaa ko kàttanal waaye xamul nu ko yàlla kàttanale gis na nit ñi sëgg ak siggi mu ñëw sëgg ak siggi jikkoom baaxul rafetul kooku wallahi dañ koy jël si de dañ koy jël si de dañ koy jël si de moo waral ku fi jóge ñu takk say tànk takk say loxo muur la ma ne ku fi jóge ñu takk say tànk takk say loxo muur la lépp lu doon bën ñu saañ ko laa wax fat dëkkal ci jàkka ji dee ko ubbi del nodd jamono bu neel yàlla sàkk boo ñëwee taxaw ci kanamu imam ñëpp def ay sàppe xam nga lu muy wax yàlla sa doomu jàmbu góor ak sa jàmbu jigéen mi ngi nii bu dee jullit la yaa ñu ko gën a xam te yéen a daan bokkuran bu dee du jullit yaa ñu ko gën a xam ñi ngi lay ñaan nga yërëm ko te jéggal ko loolu lañ ci mën taxañ suul yow wan la ginnaaw
loolu lañ ci mën sëñ Tuubaa nee na sama taalibe bu ma noppee ci moom malaaka bi laaj ci biir bàmmeel du ko gis Munkir ak Nakiir sëñ Bamba nee na bu ma noppee ci sama taalibe du ko gis ndax buy laaj sama taalibe boobu man Sëriñ Tuubaa maay wuyu xam-xama ngoog mooy professeur beeg élève bi demal salle d'examen élèves ya fay nekk bokkuñu classe bokkuñu école bokkuñu professeur képp kuñ ci interroger sa professeur ay tontuwaay waxante dëgg lii mooy leeru laa ilaha illallah lii la Seex Musaa jóg ni xaw ma yonantu laa xaw ma duma yonant waaye la ñu joxoon yonantu yi loolu lañ ma jox arfan bi arfin mooy laa ilaha illallah lii la wax jaam ñi wax ko mu yem nit ñi soxna ma ngi koy wax léegi julli du jaamu yàlla woor du jaamu yàlla natt asaka du jaamu yàlla mu ne loolu yëpp dara du ci jaamu yàlla mu ne jaamu yàlla ci benn baat la nekk muy laa ilaha illallah julli génn ci laa ilaha illallah boo ko ci génnee baaxul koor ma ne génn ci laa ilaha illallah boo ko ci génnee baaxul natt asaka boo ko ci génnee baaxul aj makka boo ci génnee laa ilaha illallah négatif baaxul laa ilaha illallah mooy ruuxul kawnu bi laa la wax moo waral yonent bi ne wa man xaala laa ilaha illallah daxala isni wa man daxala isni aminan iqaabi ku wax laa ilaha illallah la wax mu ne dugg nga sama senge ku dugg sama senge mucc nga senge ak yàlla lu yàlla wax laa ilaha illallah mu ne kalaami mooy sama kaddu anna huwa wa huwa anna mooy man maay moom laa ilaha illallah laa ilaha illallah ci lu mu rocceeku loolu jeex laa wax moo day jaamu yàlla mooy li wér julli gi ak kii bi wax naa ko sànq lu ci yàlla wax aqima salaata li zikri la wax nañuy dégg julli leen ngeen tudd ma inna salaatan tanha anil fashaa'i wal munkar wali zikrullahi akbar naka julli mu ne day dàq lu ñu sib ak lan ñaaw teef waaye tudduma moo gën a màgg ana lu ci jaamu yàlla kon balaa koo def xam ko boo ko xamul boo ko defee baaxul fii yàgg nañ fee ñëw de sànq bi ma ñëwee dama dugal fi yéeme biñ fiy géej man ak sang bi ak Cheikh Baro ñoo fi ànd conférence la woon comme nii fii ñu tegoon seize bi wallahi fii la ñu tegaloon seize bi fi lañ toogoon bi ma ñëwee fekk ñu tegaat ko fi rek ma ne biñ fiy géej de fii lañ toogoon kii ne ma wax nga dëgg de seen doom yi leeru yàlla ne ci ñoom lu ne nag daj nañ ko fi dara umpuñ ci lu ne teg nañ leen ko fi dara umpuñ ci dañ daan daayira sax ñu ñëw fekk leen fi xeex ak ñoom xaañ ñenn ñi waaw xeex yu metti toj bopp ñenn ñi police ak lu ne am na ci yoona waaye dëggay dëgg dem leen wuy ji dëgg dëggay dëgg dem leen wuy ji dëgg dëggay dëgg dem leen wuy ji dëgg sëriñ bi moom xajana yàlla moom xajana sëriñ bi moomul ajana yàlla moom ajana yàlla la moom sëriñ bi yàlla woote wuy jil yàlla
dareet mbaa dungu rek de lii la borom waxoon de Cheikh Moussa ne woon na dareet mbaa dungu Allah wala Ali bu la ci gënal jëlal waaye benn dina ci am de dareet mbaa dungu xam nga dungu moom daanul dareet a gën a wóor mu ne Allah nga tudd yàlla wala Ali ñu caw la ay yar nga laab la nag wallahi lazi la ilaha illallah wallahi lazi la ilaha illallah ku yàlla muriloon kiiraay gi dox diggante ñi nga xamante ni ñoo nekk alaaxira ak ñi fiy dund sa yërmande day gën a yokk coow li bari na yuuxu yu bari na yëngu yu bari na sëñ Cheikh mës na ko wax am ñu ko comprendreul wallaay wax na dëgg de waa safara aka ñoo bari coow moo këpp sama ndox moo laal sama doom moo ma def nangam moo ma lii moo ñëw ba sama buntu kër mu puub fa moo saw sama añ ba moo def nangam mbow ngeew kokoori kook rek ngay dégg moo ne dimbali ci loolu loolu nag wallahi billahi wallahi wal kitaabi wax na dëgg waa safara ci jooy ak ñaxtu rek lañ dëkk sëy ak wasin rek duñ noppalu sëy ak wasin rek nag duñ noppalu sëy wasin sëyul wasin àjjana bëriwul nit de ku ne àjjana day fees waxul dëgg àjjana du fees safara fees bay walwali am na aaya bu koy wax mu ne keroog yemal xiyaam safara day duy di duy ba fees bay rogalaat waaye bu ko yàlla ne xalim talaati mu ne ko xalmil masidi safara ndax da ngaa fees mu ne ko ndax ndollant daa am du ne déet mukk jërëjëfe Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Amin jërëjëfe Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Al Amin jërëjëfe Baye Gueye jaraw la kee Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru jërëjëfe kee Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru moom moo ne woon wàllu yëpp buñ leen tegoon ñu diir ñoom ñëppay luppe man Ndiambe maay jam te moo jam de Ndiambe wone islam laa wax mani Ndiambe lim boole daa yomb xam nga ku mu woo jullit kan mooy jullit xol la nga jóge ci jàngu ba yor croix nga ñëw Ndiambe def la jullit nga jóge ci innal manaayija nga ñëw Ndiambe def la jullit nga jóge ci yaaral xafaaya bi aynil xalbi sayratan nga ñëw Ndiambe def la jullit jóge ci pangol mbaa xoy nga ñëw Ndiambe def la jullit jóge ci ki nga xam ni gëmul dara ñu naan ko ate nga ñëw Ndiambe def la jullit kii mooy sëriñ doo ñëw mu naan la ndax yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi toppatoo say waajur sëriñ bi la ko wax da laa saaga xanaa yaruñu la
ay tëflit la ñu toppee ki réparé montre bi mooy cheikhul murabbi. rokki mi rokkat jël sa alal jox ko mu tëfli la nga dem yamal say baay ak say ndey ca la gën a yell sëriñ da lay fekk foo ràññeekuwul nanoon dem safara mu denc say juróom-ñaari gétt safara ubbi say bunta àjjana dugal la fa billahi wallahi wal kitaabi neexut a wax waaye dëggay dëgg te nañ dem ba pënd bi wuri du sees yaa ngi rot benn par benn ñuy dof doflu nañ dem ba bomb bi ñëw laa wax am na koo xam ne daa ñëw ci waaju ne ko si sawaay li ngeen doon wax mooy dëgg quoi non sëriñ si naxee rek lañ fi nekk seen bopp rek lañ fi nekk non tey laay doog a xam li ngeen di wax dëgg la njàmbe ba muy wax dëgg day tay boobu fekk na fi sëriñ si dëgg neexut a dégg sénégalais moo dëgër bopp kon nag kàddu gi mi ngi gudd te lu ñuy mbartalu muy gën a dem du jeex fa muy jëm waaye sirru bay doxal te guddi na asamaan si neexul waa ji moom alhamdulilahi rabil alamin ñun lay xaar waaw ñun lay xaar ñun lay xaar ñun lay xaar ñun lay xaar yàlla suturaal nañu leen sant yàlla bu baax yàlla rus nañu nañ leen sant suñu borom bu baax yàlla jox nañu cër boo xam ne mbindeef mënuñu koo jox nañ leen sant suñu borom bu baax ngir jaamu giñ koy jaamu te sellal ko rek te xol yi rafet gis nga ñun ñoo raw liir yi doog a judd amuñu bàkkaaw asamaan si xiin bii mu xiin taw bii mu tàmbali woon da doon yàq lépp de nit bi doon na jafe de ci micro bi laa koy wax waaye du ko fi sotti te parewuñ de ma ne du ko fi sotti te parewuñ laa wax waaw ndax ci toolu yàlla lañ ne kii gënuñuy malaaka jaamub yàlla dong la di wéyee ndigalu sa boromam ñun ay jaamu yàlla lañu yuy wéyee ndigalu suñu borom nañu xaar ba ñu noppi ba dem ba tëddi lu muy def mu def ko bu ko deful affaire am la moo xam waaw waaye ñun dinañu noppi non dem nag ba tëddi nag waaw buy sotti na sotti na inondé suñu yoon new ci waaye du ko fi sotti de fii ak parewuñ nag asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu